bismillahi ala millati rasulu man hajil qadim yan xaadu li fathul ghuyubi min halim tahlimuhu li xaada afdala udum Mbàkke tey ci talaata ji ci laa jógaat di waxati daanaka damay takraar rek daan wax tey may waxati ndax it li nu jànge ci yow di koy gis ci say mbindiin ci sa digganteeg sa borom ak yonent bi ak yeneen danga koy bind ak a bindaat di tëral ak a tëralaat moo tax tey ci talaata ji ñu nit ñu ñëwaat di xalaat ni kat ndekete woo sa daa ak sa xalima ak sa këyit li nga ciy def jar na settantal ni nga ciy tëggee ay bayit waxoon naa ko ci turu yàlla wi jiitu di Allah waxoon ne Allah dafa nuroo turu seytaane wa di laax te ñu soree lool ni àdduna soreek àjjana noonu la ñu soree lool ndax boo nee Allahu moom juróomi xaraf lay doon te boo nee laax nag yem ca moom ñetti araf lay doon waaw lii day dëgg lii du dëgg moo tax sore gi demee nii waaw li nga nu ciy baaxe nag ci sa yërmande moo tax settantal gii demee nii wasalaamu ala man ittabaal huda